Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Chers frères et sœurs, je vous salue. Dorénavant, les vidéos seront traduites en français et en wolof. Vu qu'il y a beaucoup d'internautes qui me demandent de traduire les vidéos en français. Maintenant, c'est disponible. Aujourd'hui, je vais vous donner un secret pour une protection contre les ennemis, Inch'Allah. Mais avant cela, je vous demande d'abonner cette chaîne, d'aimer la vidéo et de la partager. Comme je vous l'ai dit, si vous voulez une protection contre les ennemis, vous allez écrire Wallahu yahsimuka minan nas. Vous allez écrire Wallahu yahsimuka minan nas sur un papier blanc, c'est-à-dire sur une feuille blanche, que vous allez l'écrire 66 fois. Vous allez écrire 66 fois Wallahu yahsimuka minan nas. Arrivé au 66e, Wallahu yahsimuka minan nas, vous allez ouvrir le mime qui est dans Yahsimuka. Le mime qui est dans Yahsimuka. Dans Yahsimuka, il y a un mime qui est entre le Sad et le Kaf. Vous allez ouvrir ce mime-là. Vous allez écrire votre nom et le nom de votre mère. Et vous fermez le mime. Vous allez plier la feuille blanche que vous allez faire un talisman que vous devez porter même. Si vous le faites comme je vous l'ai expliqué, vos ennemis ne pourront rien sur vous, Inch'Allah Rabbi. Mbokk yi ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Baatin ñëwaat na tey indil leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo buñ leen indil mi ngi jëm ci koo xamante ni dafa bëgg a am kaaraange, koo xamante ni ragal na loo xamante ni da koy lor wala mu bañ liggéey jàpp ko. Bu defee lii ñu koy digal Inch'Allah Rabbi dina ci gis njëriñ bu ama am solo. waaye balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo bi teg ci di ko partager, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné teg ci di aimé vidéo yi ba pare di ko partager, loolu moo ñuy wan ni ko yéen a ngi ñuy bàyyi xel. comme ni leen ko waxee, képp koo xamante ni dafa bëgg a am kaaraange, koo xamante ni buñ ko liggéeyee du mës a jàpp Inch'Allah Rabbi, day ut feuille blanche mu bind ci Wallahu yahsimuka minan nas, mu bind ko 66 fois, muy juróom benn fukki yoon ak juróom benn moom la koy bind. juróom benn fukki yoon ak juróom benn la koy bind. léegi bu ko bindee ba yegg si 66e bi, maanaam ci bu mujjee bi, am na benn mime bu nekk si Yahsimuka am na benn mime bu ci nekk. mime bi mi ngi nekk ci diggante Saad bi ak Kaaf bi. mime boobu lay tijji. bu ko tijjee mu dugal ci turam moom ci boppam ak turu yaayam. ginnaaw bi mu bindee turam ak turu yaayam ci mime bi, mu tëj mime bi. après mu feuille bi mu lem ko, après mu def ko nomba Inch'Allah Rabbi mu koy takk te mu bañ di tàkkali koog moom Inch'Allah. képp ku ko defee noonu Inch'Allah Rabbi, képp ku la liggéey du mës a yegsi si yow Inch'Allah Rabbi. bu delluwul ci moom mi def la ko, liggéey bi du mës a yegsi si yow Inch'Allah Rabbi. kon tey loolu la leen indiloon, di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo Inch'Allah. jërë ngeen jëf.